أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey si suñu exercice si téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha ñu ngi si aljuzu saani mooy ñaareelu téere bi bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé nag fii lañu yemoon mooy anta mutazawijun azabun léegi lum ñu laajoon suñu exercice si mooy hamzatul istifham moom lañ siy dugal mooy bu ñuy laajte bu ñu bëggee laajte léegi boo si dugalee hamzatul istifham boo ko dugalee si damir bi mooy damir bi mooy anta mooy prénom bi boo ko si dugalee da nga naan a anta mutazawijun am azabun a mutazawijun anta am azabun wala nga ne a anta mutazawijun am azabun a anta ndax yow mutazawijun danga marié am azabun wala célibataire nga loolu mooy a anta mutazawijun am azabun moom ngeen di bind nag si kaye yi da ngeen xool seen kaye spécial pour exercice yi loolu moom dina leen dimbali bu baax a baax fii tamit indi na ñetti kalima mooy ñetti baat mu ne hunna mooy ñoom ñu jigéen ñi hunna mooy jigéen ñi mooy ñoom bu fekkente ne jigéen nekkuñu fi danga naan hunna ñoom jigéen ñi bu fekkente nag yaa ngi jàkkaarloog ñoom danga laan antunna mooy yéen jigéen ñi fekkente ne yaa ngi jàkkaarloog ñoom yaa ngi wax ak ñoom da ngay wax antunna mais bu fekkente nag jigéen ñi nekkuñu fii danga naan hunna mooy ñoom jigéen ñi fii mu ne mu indi kalima bu tudd xaalaatuka mooy sa yaay bu ndaw la ñuy wax xaalaatu lii nag pluriel bi la mooy jamu bi mooy jamu mooy xaalaatu mooy sa yaay yu ndaw moom la ñu tuddee xaalaatu mooy jamu bi mufrad bi mooy benn bi moom la ñuy wax xaalaatu nag mooy sa yaay bu ndaw su bëree nga ne xaalaatu mooy sa yaay yu ndaw ñetteelu kalima bi mu ne ammaatu mooy sa bàjjen mooy sa rakku papa wala sa magu papa bu jigéen moom la ñuy wax ammaatuka benn bi la ñuy wax amatu benn la ñuy wax amatun waaw mufradu amatun bu fekkente ne dañoo bëri nga ne ammaatu moom mooy say bàjjen léegi ñetti kalima yi nag nee na nanga si dugal hamzatu istifham nga laajte hamzatu istifham mooy bu ñuy laajte bu ñu si bëggee laajte nan la ñuy def dañ si dugal hamzatu istifham nga ne ahunna xaalaatuka am ammaatuka ahunna ndax ñoom xaalaatuka say yaayu ndaw lañ am ammaatuka wala say bàjjan lañ gis nga ahunna xaalaatuka am ammaatuka ndax ñoom say yaayu ndaw lañu wala say bàjjan lañu bu la neexee tamit nga ne hamzatul istifham bi nga dugal ko ci xaalaatuka nga ne a xaalaatuka hunna am ammaatuka axaalaatuka hunna am ammaatuka ba léegi maanaa bi benn la fii tamit indi na damir mooy huwa mooy moom ku góor ki mooy il mooy ku góor ki fekkente ni kenn la danga naan huwa mooy kenn ki mooy moom bu fekkente ne nag dañoo bëri ay góor yu bëri lañu mais nekkuñu fii danga naan hum voilà mooy hum nga indi mooy ñoom ñu góor ñi mais bu fekkente ne kenn la danga naan huwa ngeen bàyyi ci xel kon indi na damir bu ñuy wax huwa mu indi ñaari tur dëkk bu si njëkk mooy Pakistan mooy dëkk Pakistan mooy réewu Pakistan beneen réew bi mooy Iran léegi nag boo ko bëggee laaj moom mooy huwa moom boo ko bëggee laaj ndax Pakistan la dëkk Pakistan la bàyyeekoo wala Iran la bàyyeekoo fan la jógee foofu hamzatul istifham nga si dugal bu la neexee nga ne a Pakistan a huwa min al Pakistan am min al Iran
ahuwa min Pakistan am min Iran ahuwa min Pakistan am min Iran mooy ahuwa ndax moom ku góor ki min Pakistan ndax Pakistan la bàyye ko am walla min Iran walla réew Iran la jóge ahuwa min Pakistan am min Iran ndax moom ku góor kooku noonu ndax réew Pakistan la bàyye ko walla réew Iran ngeen bàyyi ci xel moom ngeen di bind ci exercice bi di ngeen xool seen kay ngeen bind ko ci fii tamit indi na ñetti kalima nee na nga ci dugal hamzatul istifham nga laajte kalima bu njëkk bi mooy baat bu njëkk bi mooy baytuka mooy sa kër baytuka mooy sa kër ta maison mooy sa kër baytuka sa kër beneen kalima bi beneen baat bi mooy qaribun mooy jege na qaribun mooy jege na ñetteelu kalima bi mu ne baidun sori na léegi nag boo ko bëggee laajte yow su ma la bëggee laaj ndax sa kër gi dafa sori wala dafa jege foofu dama siy dugal hamzatul istifham mooy hamza mooy bu ñuy laajte kon dama naan abaytuka qaribun am baidun abaytuka moom ngeen di bind abaytuka fii hamzatul istifham nga fiy dolli nga ne abaytuka ndax sa kër gi yow mii may wax ndax sa kër gi qaribun ndax dafa jege am baidun wala dafa sori loolu laa bëgg a laaj ndax sa kër gi sori na wala dafa jege abaytuka qaribun am baidun ndax sa kër gi dafa sori wala dafa jege kon exercice fii la yem léegi nag ñu continuer mooy huitième exercice bi fii dane la taamal amsilatul aatiya li zu fii am na lu mu la bëgg a jàngal tamit moo tax mu ne taamal saa yu la waxee taamal mooy bàyyi si xel rek xamal ne am na lu am solo lu baax am na lu am solo lu mu la bëgg a jàngal moo tax mu ne taamal amsilatul aatiya li zu mooy xarf bu ñuy wax zu xarf bu ñuy wax zu nag mooy boroom waaw boo bëggee wax ne yow boroom alal nga danga naan ana zu maalin gis nga ana zu maalin su ma la bëggee wax ne yow ku góor ki yow da nga am alal dama naan la anta zu maalin mooy yow patron nga yow boroom alal nga mooy anta zu maalin zu laa indi ngeen bàyyi ci xel mais nag zu boo koy utiliser mooy zu bi boo ko utiliser bu fekkente ne kenn ku góor la danga naan zu rek ngay wax zu maalin mais nag bu fekkente ne kenn ku jigéen la danga naan zaatu gis nga bu fekkente ne kenn ku jigéen danga naan zaatu bu fekkee kenn ku góor la danga naan ana zu maalin wala anta yow mi may waxal fekkente ne ku góor la anta zu maalin mais nag bu fekkente ne kenn ku jigéen laay waxal patron la dama naan ko anti zaatu maalin bu fekkente ne tamit ay góor yu bari laay waxal mooy pluriel bi dama naan zawu waaw haulaay tullaabu zawu maalin gis nga mooy étudiants yi ay borom alal lañ waaw zawu beneen wu laay dolli ci kanamam mu nekk zawu mais bu fekkente kenn mufrad muzakkar da nga naan zu mais bu fekkente ne pluriel la boo xamante ne ay góor kese lañ da nga naan zawu waaw bu fekkente tamit ay jigéen yu bari lañ da nga naan zawaatu xam nga kenn ku jigéen ki mooy zaatu mais bu fekkente ne jigéen yu bari lañ da nga naan zawaatu foofu ngeen bind ko moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kay ngeen di bind exercice yi am na solo lool waaw bu leen koo xeeb moo tax nag zu la ñu bëgg a jàngal fii moo tax mu ne taamal amsilatul atiya li zu léegi misaal bu njëkk bi bu ñuy wax fii mu ne mudiruna zu qaamatin tawila mudiruna zu qaamatin tawila mudiruna zu qaamatin tawilatin boo koy firi mudiruna mooy suñu directeur bi zu qaamatin mooy boroom taxawaay tawilatin bu gudd la mooy dafa njool waaw taxawaay bu gudd la yore mooy dafa njool rek waaw taxawaayam dafa gudd moom la ñuy wax njool waaw ab njool la moo tax mu ne mudiruna gis nga suñu directeur bi zu gis nga dugal na fi zu xarfu zu bi mooy zu gis nga zu boroom qaamatin taxawaay tawilatin bu gudd la gis nga boroom taxawaay bu gudd la
te boo xoolee mudir mooy directeur ku góor la moo tax mu ne zu qaamatin tawilatin zu kon zu nga indi nga ne zu qaamatin tawilatin mooy boroom taxawaay bu gudd la ñaareelu misaal bi mu ne haza daftaru zu waraqin musattara haza daftaru zu waraqin musattarin mooy haza daftaru mooy livre bi haza daftaru mooy livre bi gis nga zu waraqin mooy boroom fooy musattarin dañ kaa bind mooy livre boo xamante ne fooy yi dañ kaa bind mooy fooy yi dañ kaa bind moom mooy zu waraqin musattara mooy livre bi fooy yi dañ kaa bind waaw mooy kayit yi dañ kaa bind mooy phrase yi moo tax mu ne haza daftaru zu waraqin musattara boo xoolee tamit fii kalima zu gis nga zu la wax parce que ad daftaru boo xoolee al muzakkar la mooy dafa góore al muzakkar la mooy singulier dafa góore nekkul féminin kon ad daftaru singulier la moo tax mu ne zu kon bu nekkee singulier da nga naan zu waaw bu fekkee féminin nag wax nañ da nga naan zaatu waaw beneen misaal bi gis nga fii mu ne ahmadu taalibun zu ilmin wa xuluqin ahmadu taalibun zu ilmin wa xuluqin mooy ahmadu ku ñuy wax ahmad taalibun mooy étudiant la boo xamante ne zu ilmin boroom xam-xam wa xuluqin ak boroom jikko ju baax gis nga zu ilmin boroom xam-xam wa xuluqin ak boroom jikko ju baax boo xoolee tamit fii zu parce que zu la wax lu tax mu wax zu parce que ahmadu ku góor la singulier la ku góor la kenn la mooy mufrad ku góor kon da nga naan zu kon ahmadu taalibun zu ilmin wa xuluqin ahmadu mooy ku ñuy wax ahmad taalibun étudiant la wala nga ne élève la zu ilmin boroom xam-xam wa xuluqin ak jikko ju baax jikko ju rafet boo xoolee fii tamit mu ne la haza alxamiisu zukum min qasirin wa zaaka zukum min tawilin gis nga mu ne la haza alxamiisu mooy yére bi zukum min qasirin mooy loxo yére yi zukum min qasirin dafa gàtt yére bi loxo yi dafa gàtt wa zaaka waaye bële nag zukum min tawilin loxo yi dañoo gudd gis nga mu ne yére bi loxo yi dañoo gàtt waaye nag yére bële loxo yi dañoo gudd gis nga fi indi na ismu ishaara bi ismu ishaara za wa zaaka ngeen bàyyi si xel moo tax mu ne haazal qamis mooy yére bii bu fekkente ne dafa jege da nga naan haazal qamis yére bii zukum min qasirin gis nga loxo yi dañoo gàtt waaye nag wa zaaka bu fekkente ne dafa sori da nga naan zaaka haza mooy lu jege booy naan haza day fekk affaire bi jege nga ne haza mooy lii mais boo ne zaaka mooy sori na mooy zaaka mooy lële kon wa zaaka yére bële zukum min tawilin boroom loxo yu gudd la gis nga ba léegi zu la utiliser parce que alxamis muzakkar la mooy singulier la mufrad muzakkar beneen misaal bi fii mu ne la almasjidu allazi fi hayyina zu manaratin wahida mu ne almasjidu mooy jàkka allazi bu nga xamante ne fii hayyina bu nekk suñu quartier bi te mu nekk suñu gox gi mooy jàkka ji nekk suñu gox zu manaratin mooy soro yi waahidatin benn la boroom soro benn la waaw benn soro la yore mooy zu manaratin waahidatin benn boroom benn soro la soro la ñuy wax manara kon almasjidu muzakkar la moo tax mu ne zu ba léegi gis nga almasjidu allazi fi hayyina zu manaratin wahida mooy jàkk ju nga xamante ne moo nekk suñu koñ bi moo nekk suñu gox gi benn soro la yore waaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag mu indil la différence lan mooy zu boo xamante ne bu nekkee mufrad ak bu nekkee ku jigéen mooy muannas ak bu nekkee pluriel mooy pluriel boo xamante ne ay góor kese lañ wala pluriel boo xamante ne ay jigéen kese lañ mu wax la nan lañ koy utiliser léegi mu njëkkee bu fekkente ne kenn ku góor la mooy alhamza mu ne haza taalibu zu xuluqin gis nga haza taalibu zu xuluqin bu fekkente ne kenn ku góor la da nga naan haza taalibu zu xuluqin ngay wax mooy étudiant bi zu xuluqin boroom jikko la boroom jikko ju baax léegi bu fekkente ne ku jigéen la kenn ku jigéen da nga naan hazihi taalibatu gis nga zaatu xuluqin
hazihi talibatu mooy étudiante bi benn étudiante la moo tax mu ne hazihi talibatu étudiante bi zaatu xuluqin boroom jikko ju baax la gis nga zaatu xuluqin gis nga zaatu fii mu ne zu fii zu la wax parce que at taalibu ku góor la kenn ku góor la kon zu ngay wax bu fekkente ne kenn ku jigéen la danga naan zaatu xuluqin ngeen bàyyi ci xel ba léegi fii tamit mu ne la haza rajulu gis nga zu maalin kasir haza rajulu zu maalin kasir gis nga haza rajulu mooy ku góor kii zu maalin kasirin boroom alal bu bëri la gis nga alal gi dafa bëri haza rajulu zu maalin kasir boo xoolee tamit zu la wax parce que ar rajulu ku góor la kenn ku góor la kon zu ngay wax léegi nag bu fekkente ne pluriel la mooy dañoo bëri ay góor yu bëri danga naan haulaai tullaabu gis nga zawu xuluqin haulaai tullaabu zawu xuluqin haulaai tullaabu mooy étudiant yi bu fekkente ne pluriel yoo xamante ay étudiants yu góor la da nga naan a tullaabu mooy étudiant yi haza tullaabu mooy étudiant yi gis nga zawu xuluqin boroomi jikko lañu gis nga zawu xuluqin boroomi jikko yu baax lañ léegi bu fekkente ne étudiante yu jigéen la mooy pluriel boo xamante ay jigéen kese lañu foofu da nga naan zawaatu gis nga moo tax mu ne haulaai taalibaatu zawaatu xuluqin gis nga fii dane zawu xuluqin fii mu ne zawaatu xuluqin kon bu fekkente ne mbooloo jigéen la da nga naan zawaatu xuluqin moo tax mu ne haulaai taalibaatu mooy étudiante yi zawaatu xuluqin mooy ay borom jikko yu baax lañu kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kalima zu bu fekkente ne kenn ku góor la da nga naan zu bu fekkente ne kenn ku jigéen da nga naan zaatu bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ da nga naan zawu bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ da nga naan zawaatu kon foog ngeen bind ko seen kay ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon tey fii la ñuy yemale suñu exercice bu incha allah rek bu ñëwaatee ñu daal di eggali kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.